jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp gi ngeen way di abonné partage like vidéo yi baax a baax mbirum Ousmane Sonko ak kooke nga xam ne moo jiital DSE di Tine Diallo Fall moom nag moom kooke di président Ousmane Sonko ay awakam ñoom rek ñoo di porte plainte ki nga xamante ne si na rek moo di kooke di Tine Diallo Fall ndaxte moom jàpp na rek lan moo tax mënu koo jox ay fiches de parrainage am loolee nag la ñoom kii di président Ousmane Sonko sukkandiku rek ba tax rek ñu daal kay door ab situation direct moom kookee di Tine Diallo Fall mu war a nag jàkkaarloo ko li nga xamante ne si ne moo di juge si mbirum Ousmane Sonko ndaxte nag jàpp na ne ñëpp ñu bokk si candidat yi nekk bokk si élection yu ñu dëgmal 2024 daati naan rek jot li nga xamante ne si ne moo di seeni fiche de parrainage moom kookee di président Ousmane Sonko mënut a jot rek li nga xam ne moo di fiche de parrainage am ba tax na rek mu njaari kay porte plainte ndax jàpp na ne bam amee ak yoon ndax si Sabassy Faye waxoon na rek na ska delluwaat si liste électorale bi loolu nag man ka se delloo pare nag taxul ñu daat koy jox rek li nga xamante si moo di fiche de parrainage am yëpp rek le président Ousmane Sonko ñu daat koy boole daat ci rek door ab situation direct moom kookee di Tine Diallo Fall ba tax na rek dina jàkkaarloo ko si yoon li nga xamante ne si ne moo met kookee di président Ousmane Sonko mën a jàkkaar rek moom pour rek mu mën a jot li nga xamante ne moo di ay fiche de parrainage am jëm si élection yi 2024 moom kookee di président Ousmane Sonko.